asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy faral di defee à chaque fois dimanche bu jot ñu andi leen benn reportage comme ñun ñëpp xamoon na dugg nañ si weeru koor di weeru sawru Ramadan di ñaan lu julli lépp lépp ñu si ñaan suñu borom nangul ñu ko yàlla suñu borom nangul suñu koor fële ñu ko defal ñu ko ay ngëneel baax a baax rek seen bi nga xamante ne moo Ndefleng Baax TV rek ak Capital Buzz comme ni ñu koy faral di defee di dugg si askan wi di leen andil ay waxtaan yoo xam ne njëriñ la leen juróo tey nag ñu ngi fii si Golf Sud bi fas yéene waxtaan ak nit ñi gars yi laaj leen naka lañ jullee koor ak ay questions yu tànn tey te naqari koor dina métti trop dina yàgg aussi yaa ngi tudd naka la Bas si nga yaakaaroo caméra bu ragal suñu bas yaa ngi gis bu baax naka koor gi kon ni ma la gisee daa mel ñi ma koor léegi dama am question bu ma la bëggoon a laaj léegi yow soo wóoree ba dugg balaa nga lekk tàndar bi lan nga war a wax ma wax ko loolu nga bëgg waaw allahumma laka amantu wa ala rizqika jaajëf ñu ngi leen nuyu di la ziar tudd naka la Baye Sall lañ may wax Baye Sall Diouf Baye Sall Diouf naka ngeen di dundee koor gi waaw koor gi moom sant yàlla ndax weer bu baax la weer boo xamante ne weeru ngëneel la daal di ci barkeelu di ci jaamu yàlla léegi bëggoon nañu xam comme xam naa ne yaa ngi suñu kilifa te Baye Sall moom dina war a mën a am loo xamante ni dina ko baaxee mbokk jullit bi kese bi ñu doon laaj rek mooy maanaam soo wóoree ba waxtu ndogu jot balaa nga lekk tàndarma am na loo war a wax noonu. waaw man nag côté boobu moom da ngeen may jéegal rek ndax man moom sama njàng alxuraan moom du ma jàngul nasaraan laa jàng man malgré Baye Sall laa tudd mais nasaraan daal moom laa jàng waaw ñun taw feex la woon ñu ngi jaajëfal ak sa ok taw bi tudd naka la maa ngi tudd Seydina Omar tey ñëw fii ki nga xamante ni moo di Golf Sud Aliou Sow fekk leen fi tey ngeen di def comme ni ko gars yi di defee rek di ñëw di joxe ay ndogu comme ku wax Sénégal boo xam ne ñëw seen dara ñëw dimbalante ñëw yërmande aussi weeru koor comme ni ñu ko baaxoon ñëpp xamee ko képp koo xamante ni def nga ay tiyaaba rek si weeru promotion si borom dara ngay fulal yéen tey ban initiative ngeen am ba ñëw tey di taxawee ñu ne nii waaw ñun nag maanaam lii yàgg na quoi waaw fi lañ ko fekk fi lañ fekk ndog yi ndax xam naa ni fi lañ koy bàyyi maanaam benn daara la woon ñu doon nekk fële si côté benn si fële sport bi na de waaw mais àdduna di dox ñu gis ni kat lii maanaam fii dëkk yi ñu nekk ni Dakar fii kenn dëkk bi maanaam bëri na ay doxaleem daal waaw te maanaam heure ndog dina jot ñu bëri duñu am maanaam fu ñu ndogoo ñenn ñu bëri dinañ am luñ ndogoo sax mais maanaam ni ma la ko mën a waxee mooy temps bi ñu am pour mun a dem seen kër ndogu ji foofu ñu nekk si àll bi du leen ko may quoi dañuy xiif maanaam léegi noonu la ñuy dogaale di leen jox ñuy ndogu comprendre nga waaw di ko bokk ak ñun ndogu gi nag ñun ñoo koy def ñoo ngi yéen waaw léegi am na ñoo xam ne dañuy faral di wax ne Baye Fall bu weeru koor jotee dañuy mbubboo suñu Baye Fall taxaw ci tali bi di laaj nit ñi addiya yoo xamante ni seen poste bi ñu koy dugal waaw naka nga gisee loolu man commerçant la ban initiative lan moo la dugal ci lii ak lii si maanaam association la daayira wala yaa ngi gis ñun ñii ñooy ànd kee chauffeur machine la kee jigéen la kee foofu plafond la liggéey man commerçant la mais ñun ñooy ànd benn groupe bi la comprendre maanaam dañ doon toog fii di gis suñu grand yi di ko def ñu gis ni cité bi yëpp amul ak bu mën a defar ay ndogu café comprendre léegi ñun nag maanaam bu weeru koor gi jegesee ku nekk maanaam dañuy joxe ay sas quoi mais sas yi maanaam nekkul kuy temps ngay indi ku nekk lu waaye am ngay indi ko defee ñu boole ko dajale ko mais dama doon dégg si mag yi ñu naan maanaam suñu kii maanaam liggéey boo ciy nekk di def dara boo liggéey mu barkeel boo liggéey ba alal ko def dañu boole alal pour yóbbaale nit ñi waaw pour yóbbaale nit ñi waaw Mame Serre Fall doon wax sarax yu bëri dinañ am yéene di ko def seen kii moom dul may ñu koy def waaw léegi nag maanaam këll gi nii dina mën a di dimbali ñu bëri ñu ciy am yoolu sarax moo tax ñu ciy boole këll gi nii ndax alal ji maanaam des fois ñu ngi war sa alal sax mu bañ a barkeel mais boo xoolee alalu mbooloo gi boo ko boolee dina yóbbaale alal boobu ba nga xam ne toog gi fi nekkoon day dañ ñu alal jooju dañuy boole mënoon nañ ko ñu kese di ko def parce que yor nañ ñu ko defee bi ñu ko commencé def ak léegi moo suñu 5e année ñun waaw mais def na 8 ans waaw mais maanaam am na lu fii nii mooy 5e année bi mooy 5e année bi 3 ans yi ñu nekkee ci jumaa ja def ko ñaar comprendre te yow en tant que jeune ñu ngi nekk si seen si dëkk yi te ñëw jàpp bi lan ngay ñëw waaw dafa rek nit moom àdduna moom ku nekk ak sa pas-pas ak sa yitte quoi ku nekk ak fa nga jublu lii góor yàlla dañ koy def yomb parce que bu ñu demee këll ni taxaw fii di taalal say moroom
sa këll comprendre nga ñii di la xeelu des fois ñii di la jaan ñii di la sànni loxo yombul góor yàlla ay yëpp dañuy am loolu lépp da ciy am barki yàlla loolu lépp da ciy am des fois xoolal nit sax war la jox du la jox romb la après ngay dégg jaar waale yi ñaan xoolal du ngeen gis xool ñoom ci lay nekk te dañuy gis rek ñu leen gis xamuñu lu dara disponible la xam nga sénégalais mooy réerandoo waaw prix rek ñëpp a yëngoondoo mais bu ñu dee ba di si weesu la koy des ñun ñoo koy gérer ñooy jaayante comprendre bi sonn suñu dëkkandoo yi xam nañ ko bu ñu paree immeuble bi gis nga ko appartement bu nekk dafa dama ji waaw fii ku fi traîné da ngay dox waaw chaque jour dinañu rey 4 paquets casse bu ndawee ba ndaw nañu rey 4 paquets casse loolu yomb 4 paquets casse 200 casse maanaam ñu service de 200 personnes ñu lekk di leen jox ñuy naan comprendre nga loolu yombul quoi góor dëgg koy def waaw nag mais sama morom moom maanaam damay wax rek nit moom maanaam loo amul yéenam rek doo ko def comprendre nga waaw loo amul it doo ko def ñun nag ci nekk xam nga ñun dañ koy jublu suñu maanaam ñu bëri nag des fois am na ñoo xam ne dañuy ñëw seen parents yi dañu ko ne gars yi def bu baax donc aussi ñoo leen koy defal waaw mais àdduna moo demee noonu àdduna comme bu baax ah jërëjëf jaajëf jaajëf góor yàlla jaajëf